ay ca murit ay ca murit wallan góor jàmbaar jëf jël ñàkk tedd ca liggéeyub Sëriñ Bamba bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu dellu si tey ci seen jotaayu xam-xam bi nga xam ni dina leen ko faral di defal muy jotaay yu am solo yoo xam ni dinañ cey waxtaane ay xam-xam yu am njëriñ. tey nag ñu fas yéene cee waxtaane ginnaaw buñ ndokkeele mboolem jullit ñëpp rek di ziyaara ak a ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. ñaanal ko it mboolem yoonu murit yëpp waaye ñaanal ko kilifa diine yëpp itam ñaan suñu borom wasaare ay ngëneelam ci mboolem jullit yi ak fu ñu mën a nekk. li ñu fas yéene waxtaane mooy tudd yàlla ak i ngëneelam ak i tegginam teggine tudd yàlla ak i ngëneelem aadaabu dikri wa fadailihi moom la ñu fas yéene waxtaane. xam ngeen ne nag tudd yàlla muy zikkar lu yaatoo yaatu la loo xam ni léeg-léeg alxuraan wax zikkar jublu ci jullik ajjuma masalan iza nuudiya li salaati min yawmil jumuhati fasxaw ila dikrillah. kon léeg-léeg mu wax zikkar jublu ci jullik ajjuma. léeg-léeg mu wax sikar jublu ci xam-xam léeg-léeg mu wax sikar jublu ci xam-xam fasalu ahla dikri. léeg-léeg mu wax sikar jublu ci sàbbal yàlla ak kañ ko ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa iza xadaytumu salaata fadkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. ak ida laxitum fi'atan fasbutu wadkurullaha kasiran laallakum tuflihun. ak waskur rabbaka kasiran wa tabattali ilayhi tabtilan waskur rabbaka wa tabattali ilayhi tabtilan. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ci hadiisul qudsi yu sunu borom tabaraka wa taala wax ni li feeg yow sama jaam bi yaa ngi may tudd maa ngi ànd ak yow. ana ma habdi ida huwa dakarani wa taharrakat bihi shafataahu. li feeg yaa ngi may tudd maa ngi ànd ak yow. kon li feeg yaa ngi tudd sunu borom tabaraka wa taala sunu borom mi ngi ànd ak yow. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñëw na ci moom mu ni ko laa yasaalu lisaanuka ratban min dikrillah. sa làmmiñ bu muy dañ mukk di tudd yàlla. booba waa ji dani ko maa bëggoon nga tegtal ma loo xam ni dina tax maanaam loo xam ne lépp ci daje maanaam loo xam ne lépp ci daje léppay nekk ci biiram loo xam ne boo ma ko digalee lépp lu baax mi ngi ci biiram mun ko laa yasaalu lisaanu ko ratban min dikrillah mooy bul dañ mukk di tudd suñ borom tabaraka wa taala. tudd yàlla ak ngir kañ ko ak dàq lu dul moom. bu ñu waxee dikkar fii loolu lañ ci jublu mooy tudd yàlla ngir kañ ko ak dàq lépp lu dul moom. bu ñu waxee fii dikkar loolu mooy jublu gi. moom zikkar nag muy lu am solo loo xam ne dara féetewu ko kaw. ku bëgg ngërëmul yàlla it faw nga def ko yitte maanaam ku bëgg ngërëmul yàlla faw nga def ko yitte. dikkar mooy ruuxum jaamu yàlla. jaamu yàlla bu doon jëmm la ruux gi mooy tudd yàlla subhanahu wa taala. dikkar mooy defar xol di dind mboolem sikk yi nekk ci moom di wàcce ci moom leeri suñ borom tabaraka wa taala moom xol bi moom dikkar moo koy def. moom dikkar nag moo taxit kon sàggane tudd yàlla mooy li gën a bon ci jullit sàggane tudd yàlla.
ay tegtalam ci alquran it bari na udkurullaha dikran kathiran ak fadkuruni askurkum wadkur rabbaka kathiran wala dikrullahi akbar mooy li gën a kawe moom zikar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii tudd yàlla ak ki du tudd yàlla mi ngi mel ni ku dund ak ku faatu. ki dund ak ki faatu noonu la ñu mel. sunu boroom wax na ni yaa ayuha alladina amanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah. bu dara mën a dox seen diggante ak tudd yàlla. bu dara mën a dox seen diggante ak tudd yàlla. waaye itam mi ngi tëkku ñi nga xam ne duñ tudd suñu borom tabaraka wa taala. wax na ni itam bu seytaane dox mukk képp koo xam ne doo tudd yàlla seytaane mi ngi ànd ak yow. képp ko bàyyi tudd yàlla rek seytaane mi ngi ànd ak yow. wa man yaxshu an dikri rahmani nu xayid lahu seytaanan fa huwa lahu qarin. képp koo xam ne doo tudd yàlla rek seytaane mi ngi ànd ak yow. alxuraan ñi dul tudd yàlla ñoom la jàppe ñi sàggan dëgg-dëgg. ñi dul tudd yàlla wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duunal jahli min al xawli bil xudwi wala saali wala takkun min al xaafilin. ñi dul tudd yàlla ñoo ñi sàggan dëgg-dëgg. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay jullit buñ toogee ci jataay ba jóg te tudduñu fa yàlla jataay boobu mi ngi mel ni médd mi ngi mel ni médd. tudd yàlla it mboolem ñi aju Sëriñ Tuuba da leen ko digal. wax na ni wadum ala dikri maa al ixlaasi fa innahu tariqu lil qalaasi ashxil lisaanaka bi dikri man fatar tafus bi muxjilil buxuuri wal matar. bi muxjilil buxuuri wal matar. nee na nga sax ci tudd yàlla te di ko sellal. ndax tudd yàlla te di ko sellal loolu mooy yoon wi nga xam ni mooy yoonu gaayu baax yi. nee na nga saxal ci sa làmmiñ tudd yàlla subhanahu wa taala. nee na dana mujj kon yàlla jox la xéewal yoo xam ni dana mel ni dana gàccaal ay géej ak i taw. boo saxalee tudd yàlla dana mujj yàlla jox la xéewal yoo xam ni dina gàccaal ay géej ak i taw. kon tudd yàlla subhanahu wa taala foofu la toll. lu bari ay ngeneel la, lu bari ay xéewal la. tudd yàlla nag dinañ koy xaaj. am na lu ñuy wax ad dikrul muxayyad. am lu ñuy wax ad dikrul mutlaq. tudd yàlla ad dikrul muxayyad mooy tudd yàlla goo xam dañ koo tënk ci ginnaaw julli. gannaaw julli ajuma am na tudd yàlla yuñ fa digle. boo gisee weer noonu. bu dog jotee ak lu mel ni baaqiyaatu saalihaat yooyu ay tudd yàlla la yoo xam ne dañ koo tënk ci ay jamono. am tudd yàlla goo xam ni amul zarf amul makaan. jamono june waxtu wune mën ngaa tudd yàlla subhanahu wa taala. tudd yàlla it am na ñaari xaaj. mooy yalu ko ak biral ko. mooy wax ko ci kaw ak wax ko ci suuf. bu ci ne boroom xam-xam yi saxal nañ ko. am ñu ni wax ko ci kaw moo gën ndax bu ko ay nit déggee man la caa royee. am ñu ni boo ragalee ngistal wax ko ci suuf moo gën mooy tudd yàlla ci suuf. waaye lu ci ne lu sax la te boroom xam-xam yi saxal nañ ko. am na hadis boo xam ni Buxaari moo ko nettali wax ni ci jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seyduna Abbas nee na bu ñu masaa julli li koy xamal ni julli nañ ba nopp mooy tudd gi ñuy tudd yàlla ca kaw. tudd gi ñuy tudd yàlla ca kaw loolu moo koy xamal ni julli nañu ba noppi. loolu nag xëy na Seyduna Abbas booba day ndaw. booba xëy na day ndaw. kon tudd yàlla ci mbooloo wala tudd yàlla ci kaw waaw wala bala maa ñëw ci loolu
mooy tudd yàlla ci boppam ci kaw sax na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li mu wax ni ana inda zanni abdi bi wa anna maahu ida dakarani fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsihi wa in dakarani fi malain dakartuhu fi malain xayri minhum nee na képp koo xam ne yaa ngi may tudd yow dong yow sama jaam bi maa ngi ànd ak yow boo may tudd yow dong ma lay tudd man rek suñ boroom tabaraka wa taala soo ma tuddee ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo loolu kon lu rëy rëy la ci wane ni ngëneelu tudd yàlla ci kaw tudd yàlla kon ci mbooloo wala tudd yàlla yow rek lu ci ne am na sax na lu ci ne lu boroom xam-xam yi saxal la nit ki mën naa tudd yàlla moom rek wala mu tudd yàlla ci mbooloo waaye dañuy wax aljamaatu rahma mbooloo yërmande la ay na tudd yàlla ci mbooloo mën naa ëpp doole léeg-léeg ndax mbooloo mi léeg-léeg mën naa am ku ci ne koo xam ni day yéegal yitte nit ñi maanaam xool gi ko nit ñi di xool dina tax seen yitte ci tudd yàlla ga ñuy def mu gën a yëkkatiku wala yàlla ruse mbooloo mi jëm joojee nekk ci seen biir kon léeg-léeg tudd yàlla ci mbooloo day bari ab yoon lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni boo leen rombee dëri àjjana yi na ngeen ci for ñu ne ko luy dëri àjjana yi mu ni mooy ilaqu dikri kon loolu mooy ilq maanaam mbooloo la mooy loo xam ne mbooloo ñoo ko àndandoo di def kon loolu sax na ida marartum bi riyaadil janna fartaxu boo rombee dëri àjjana yi da ngeen ci for ñu ne ko luy dëri àjjana yi mu ne ilaqu dikri mooy xëy na mbooloo mu àndandoo di tudd yàlla subhanahu wa taala imam muslim nettali na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa génn fekk ñenn ci saxaaba yi ñu toog ridwanullahi alayhim mu ni leen ana lu ngeen di def fii ñu ni ko dañuy tudd yàlla ak di ko sant mu ni leen li tax ma leen koy laaj de laajuma leen ko ngir tuumal leen waaye jibril dafa ñëw ni ma sunu borom mi ngi leen di puukarewoo ci biir malaayika yi mooy yéen ñii di tudd yàlla sunu borom tabaraka wa taala mi ngi leen di puukarewoo ci biir malaayika yi kon dajaloo di tudd yàlla lu bari ngëneel la dajaloo di tudd yàlla lu bari ngëneel la tudd yàlla it am na waxtu yuñ ci gën a taam waaye waxtu yépp mënees na ko def amul wenn waxtu wuñ mënta tudd yàlla xëy na nag am na waxtu yoo xam ni ci lañu gën a taamu nit ki di tudd yàlla ndax loolu boo xoolee werdi yi ñuy werdi nii werdu Cheikh Ahmada Tidiane werdul Maquus werdu Sëñ Tuubaa yi ak werdi yu bari yi ñu xam ginnaaw jullit suba ak gannaaw jullit tàkkusaan lay nekk loolu it mën nañ ne lu sax la ci alquran ndax udkurullaha dikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asilan ak yad'una rabbahum bil qadaati wal ashi wadkur rabbaka kathiran wa sabbih bil ashi wal ibkar yëpp firnde la ci ni tudd yàlla am na waxtu yuñ ko gën a taamoo jihaat ci yoonu yàlla tudd yàlla amut nuñ ko war a defee maanaam anam yëpp mën nañ cee tudd yàlla taxaw toog dox lépp mën nañ cee tudd yàlla soxna Aïchatu radiyallahu anha wax na ni yonent bi nee na kaana yadkuru llaha fi kulli ayaanihi mooy la alquran wax ni fa ida qadaytumu zalaata fadkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim kon ci anam yëpp lañ mën a tudd yàlla subhanahu wa taala dikkar nag mooy tudd yàlla gi nga xam ni mooy jaamu yàlla gi nga xam ni mboolem mbindeef yëpp a koy def kullun lahu qaanitun yusabbihu lahu samawatu sabhu wal ardu wa man fi inna wa in min shay'in illa yusabbihu bi amdihi ñëpp a koy def walakin la tafqahuuna tasbi'ahum ñëpp a koy def
malaayika yi dañuy tudd yàlla yusabbihuuna al-layla wan-nahaara laa yaftaruun. Sëriñ Tuubaa wax na ni ñoom malaayika yi taamuhum dikrul ilahi wa sharab tasbiahu fi kulli aynin lartiyab. seenu ñam mooy tudd yàlla, seenu naan mooy sabbal suñu borom tabaraka wa taala. boole ci kon jamaadaat yi ak garab yi ak yooyu yëpp dañu àndandoo di tudd suñu borom tabaraka wa taala. wa saqarna maa daawuda al jibaala yusabbihana wa tayra wa kunna faailin. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana yor aw doj ba mu yàgg mu dégg doj wi di sabbal suñu borom tabaraka wa taala. ba ci dënnu gi day tudd yàlla subhanahu wa taala. yusabbihu rahdu bi amdihi wal malaikatu min xiifatihi. sayduna abdullahi ibnu mas'ud wax na ni bokk na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw ñam ñuy xéewalu ba mu yàgg ñam wi di sabbal suñu borom tabaraka wa taala. ñam wi di sabbal suñu borom tabaraka wa taala. ba ci njanaaw yi dañuy sabbal suñu borom tabaraka wa taala. wa tayru saafatin kullun qad alima salaatahu wa tasbiahu. waaye lépp itam day sabbal suñu borom tabaraka wa taala. wa in min shay'in illa yusabbihu bi amdihi. léppay sabbal suñu borom tabaraka wa taala. kon tudd yàlla mën naa nekk ci anam yu baree bari. mën nañ koo jëfandikoo ciw làmmiñ. dañ ko jëfandikoo ciw làmmiñ. ay jumtukaay yu ñu mën a tudde yàlla. làmmiñ dañ ciy tudd yàlla. xol dañ ciy tudd yàlla. ay cër dañ ciy tudd yàlla. waaye kon làmmiñ benn jumtukaay la ci ñuy tudde yàlla. kon xam naa dañuy yemale fii première partie bi. bu ñu dellusee ci ñaareelu xaaj bi incha allah ñu yeggale fi nu yamoon incha allahu taala. kon ñu ngi leen di sant bu wax di leen gërëm. incha allah dinañu ñëwaat ci ñaareelu xaaj bi ngir yeggale tudd yàlla ak i ngëneelam ak i tegginam. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.